maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd. tey da nga jaay ba sonn. loolu da bu ko soog a tuddee. tey da nga jaay ba sonn. soog ko bu tuddee loolu tey damay jeexal sax. beñe dugub bi beñe dugub bi waa Mata Ndiol beñe dugub la ñu nekkee aja beñe dugub. loolu nag mu nekk entretien boo xamante ne amaloon na ko ak groupe Walfadjri ñoom nag ñu daal di déplacé wu fekki ko ba diwaanu Ziguinchor fa mu daal di nekk am ak moom waxtaan wu yaatu ca waxtaan wu nag ak point yi nga xamante ne Ousmane Sonko daal na koy souligner bokk na ci dossier Adji Sarr ak moom Ousmane Sonko waaye nag la nga xamante ni sax daanaka moom la ca patriote ya daal di retenir rek bokk na ca seet si ba nga xamante ne kii di Idrissa Seck ñëwoon na rek seet si ko ci këram ab fajar loolu nag ñu nga nekkoon sax ca weeru koor waaye moom Ousmane Sonko kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ba daal di tudd sax beñe dugub ba nga xamante ne moom la ëpp rek lu muy xëddee ngir cofeel ga mu ca daal di am mu mel ni nag ba mu tuddee li ni mel rek ñii di patriote ya dañoo daal di rek utali ni ki tey ca ña nga xamante ne ñoom ñooy jaay beñe dugub ci rek seen leader ak cofeel ga mu daal di am rek ci bile produit yi nga xamante ni daanaka Sénégal yëpp taamu nañ ko waaye nag gannaaw moom Ousmane Sonko daal di wax rek li ni mel mu mel ni ñu ci bëri rek ni ki tey seen ndekki beñe dugub boobu la ñu daal di utiliser rek di wane rek cofeel ga ñu daal di am ca Ousmane Sonko waaye nag mu mel ni loolu nag daal nay jur coow ci réew mi gannaaw ba nga xamante ne ab jaaykatu beñe dugub sax lañ daal di teg loxo rek ca diwaanu Kër Massar muy wuyoo ci Astou Ndiaye moom nag gannaaw fukki waxtu ba mu daal di tegee rek fanweeri minute mu mel ni daal di nañ koy wër ñëpp daal di fees dell ca taabalam ga ngir rek daal di jënd beñe dugub naka noonu ab gendarme nag daal di ñëw gis na nga xamante ne noonu la mbooloo ma daal di bëree rek muy jéem a disperser lii di ful ba waaye nag la ko dàmba daal di tontu mu mel ni daf ko daal di métti rek moom gendarme ba xaarul dara ngir rek daal di koy mënate lam koy toppee nag bokk na ci outrage à agent public et trouble à l'ordre public mu mel ni coowal beñe dugub dina gën a am rek fii ci Sénégal gannaaw sorti ba nga xamante ne Ousmane Sonko daal na koy def ak jëye ji nga xamante ni sax mu ngi koy jur ci réew mi jamono ji.